YouTube bind Daaru Minane nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane waaji tamay borom jamono ku sopp Sëriñ Lamp loxo ku sopp Sëriñ Lamp loxo si waaji mo ahlu cant gi Cheikh Lamp yi borom cant gi ku yor bakkan santal ki la moom mooy Sëriñ Tuuba ki la moom daa gore daa maandu bu ko neexoon kenn du ka law gore leen sant Sëriñ Tuuba dal ngay xaar Cheikh Lamp ku mu neex aljana borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Tuuba borom Njaareem Seexul Xaadim Seex Ahmadu Bamba ana ko sopp Sëriñ Tuuba jàmbaar ja borom Tuuba borom Njaareem Xaadimal Mustafa Seyxinal Xaadimi Moodu Mbakke Baari sëriñ bu mag bi borom màggal gu mag gi borom jumaa yu mag yi borom weeru safar borom Masaalikul Jinaan Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba loxo ci ko ñu doon jikkër Sëriñ Tuuba jàmbaar ja sëriñ bi yaa julli tundu jeewal sëriñ bi yaa julli biro Ndar ba sëriñ bi yaa julli ci géej gi julli Gabon julli Mayomba julli Konakiri julli Gabon julli Mayomba julli Lomé julli Assamé julli Brazzaville julli Kabinda julli Lambarna julli Giri julli Matadi julli Buyama julli Konakiri julli Garambassa julli Kablabissa julli Kuntuno julli Dahomey julli Lomé julli Assamé julli Brazzaville julli Congo Belsi julli Kiljimar julli ca Géej ga julli ca Botoba julli Ndar julli Dakar Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba Sëriñ Tuuba jig leen taxaw da leen njëkkal Baay Sëriñ Basiru Mbàkke jàmbaar ja borom Tuuba amul morom maa wax ku wax déedéet yàlla na yàlla defal si mbir na ñëpp wax déedéet jëkkal ñu kenn leeku Sëriñ Tuuba borom Tuuba amul morom dégg ma dara borom Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom dégg ma dara nañ ko wax ca kaw borom Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom waa dégg ma dara xanaa ay murid nekk ñu fi nañ ko wax ca kaw borom Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba amul morom Sëriñ Tuuba Mbàkke Sëriñ Tuuba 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 loxo ci ko ñu delloo njukkal Sëriñ Tuuba jàmbaar ja yaa julli Brazzaville julli Kabinda gaaña naan ko mbindeef nga am yow yaay Kabinda tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan tey ma bàkk la yaaram bi yàgg nga daan magi Cernoog Masamba wosi di gaawaan Baay Basiroog Baara wa Abdurahmaan Maymoon ak Faatija wa asu gaawaan Cheikh Moustapha Basiro Cheikh Moustapha Basiro sama wayjur bokk ca ña àndoon ak Sëriñ Basiru bi muy ñëw Saalum fii yore carotte mi ngi mel ne watiiru fas bokk ca ñi tarbiya woon Daaru Salaam gor Umul Xayri gor Tiib ak Tubaambul Cheikh Mouhamadul Basiru mi ngi juddoo ci dëkk bu ñuy wax Galayël tool yi bokk ci dëkk bu mag bu ñuy wax Kokki dëkkub maamam ca yooyee jamono maamam di jur ndeyam tudd soxna Faati Jóob
moo fa newoon bi sëriñ bi demee ci loxol tubaab yi la yebal soxna Faati Jóob fa maamam soxna Xari Jeng bi mu demee ba Gabon ba am fa ay weer ci la bind leetar wax ne su ganee àddina nañu ko tuddee Muhammadul Basiiru bisub tur war nañu ko lebal lu ñu ko sunnaale wóor na ko ne dana dellu si te bu dikkee dana fay lépp lu ñu ko lebaloon ba ñu ca tegee ay weer Cheikh Mababou Guèye jënd kaamilu alxuraan ku ñu wax sëriñ Ibrahima Silla boole ci ab leetar di ko jëbal boppam di ko yëgalaale it faatuk Cheikh Adama Guèye kaamil boobee sëriñ Bamba yóbbante ko Sénégal wax ne bu sëriñ Basiiru tàmbalee jàng nañu ko jox sëriñ Moustapha nee na téere bi ba léegi mi ngi ak man sëriñ Basiiru nag bi mu matee dal jàng ci la ko maam Cerno jox sëriñ Ndaam Abdourahman Lo mi nga xam ne moom la sëriñ bi féetale woon ak njabootam mu di leen jàngal gannaaw bu mu jógee ci tukki bi nag la ko jox sëriñ Ibra Binta gannaaw bi mu joxaat ko Cheikh Babacar Jaxate mi nga xam ne moo doonoon doomi Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ne moom la dammel Lat Joor fa doon xaale bu Kajoor Cheikh Babacar nag bi mu wàcc mokkalee alxuraan la soog a jébbulu waaye bi mu jébbuloo dafa toog ci sëriñ bi tarbiyewu sëriñ Bamba yabal ko Xuru Mbàkke boole ko ak sëriñ Basiiru digal ko mu liggéeyi ko fekk na Xuru Mbàkke daara la woon ju wéet moo waral mu daldi man alxuraan ci diir bu gàtt na ko sëriñ bi bëgge woon bi mu ko delloo see xamal sëriñ bi ne ko wattu na sëriñ Bamba nag téyel ko boppam di ko jàngal xam-xam ak di ko yar bi sëriñ Basiiru yeggee ci yeewu lool ci xam-xam te fekk na sëriñ Bamba xat na lool ndax mbooloo mi daanu ci kawam guddi ak bëccëg ak li muy liggéeyal yàlla boromam ak yonant bi kadib sangam sëriñ Basiiru daldi xam ne nag li mu bëgg ci xam-xam sëriñ Bamba amatul jotul jàngal ko mu daw nag dem gànnaar ngir bëgg faa jële xam-xam bu ko màndi waaye fekk na sëriñ Bamba miin na ko bëgg na ko ba nanguutul mu sori ko mu daal di yebal ay ndaw ñu jëli ko bi mu dikkee nag sëriñ bi laaj na ko lu ko taxoon a jóg sëriñ Basiiru tontu ko ne ko bëgg xam-xam rekk moo ma taxoon a jóg sëriñ bi ne ko na nga toog fii fi man warlul naa la nga am xam-xam bu gën bi nga doon wuti bitim réew sëriñ Basiiru daldi doy looloo la dellu nag di jàngaat ci moom ci kemt laayal la ko jotam may boole ca borom xam-xam yi nekkoon gànnaar ñu waroon leen faa fekk ngir jàng ñu ngi def njooxe di fekk ci sëriñ bi njaareem di wut ci ay ndimbal sëriñ Basiiru far di jàng ci ñoom na ma ko waroon a defee ca gànnaar ba bi muy bàyyi jàng pour nattoon xam-xamam man nga ko méngaleeg agrégation ci fànn yu bari am na ay jamono yoo xam ne commande na ay téere ca Misra ñu di ko wax tey jii Caire sëñ Moustapha nee na bi téere yi ñëwee Dakar tubaab yi gis ko mu jaaxal leen fan la xame yooyu téere ak lan la ko soxlaa ci mii réew dañoo téye téere ya Dakar woolu sëriñ Basiiru ba mu ñëwee ñu boole ko ak ay professeurs yu bari yu ko gëstu ba mu amee ñoom ay fan la ñu xam ne xam-xamam ak am xelam laaj na mu am yooyee téere sëñ Moustapha ne téere yi ma nga ma def ca bibliothèque am ba sëriñ Basiiru bu mu nekkee ak baayam bu tedd ba ca njaareem ba doon mu kàllaf sëriñ Bamba da ko woo sëriñ Moodu Moustapha magam jox leen ndigalal ñu ànd ñoom ñaar boole seen xol ak seen xel ak seen xalaat liggéey luy téye yoon wi ak lu koy jëme kanam jamono booba
sëriñ Basiiru am na ñaar fukki taalibe mu jël ko jox ko sëriñ Modou Moustapha sëriñ Modou boole leen ak la mu am ci ay taalibe yóbbu leen ci toolam yu ñuy wax Tindóodi ca peggu Touba ñaar fukki taalibe yooyu Baye Ablaye Jangum Tiit ci la bokkoon xam naa ko dettali dama lu bari ci diggam ak sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru nag tàmbali di tukki di seet si seex yu mag yoo xam ne dañu ko daan fekk fa baayam bu tedd ba fa njaareem fa la leen xame woon réewum Saalum mii la jëkk a ñëw fekk na fi seex bu mag bu ñuy wax seex Babacar Jabu dëkk ci dëkk bu ñuy wax Mbuuma fekk na fi seex bu mag bu ñuy wax seex Moussa Dramé dëkk ci dëkk bu ñuy wax Daaru Pakacaar fekk na fi seex bu ñuy wax seex Maba Awa Njaay dëkk ci dëkk bu ñuy wax kër Maba Awa fekk na fi seex bu ñuy wax seex sëriñ Balla Caane Dramé dëkk fu ñuy wax jaagaan ci wetu Passy maamu Ngatan fekk na fi it seex bu ñuy wax sëriñ Aliou Seck dëkk ci dëkk bu ñuy wax Daaru Wanaar fekk na fi itam seex bu ñuy wax sëriñ Abdou Diop dëkk fu ñuy wax Bangeer fekk na fi it seex bu ñuy wax sëriñ Modou Fall dëkk fu ñuy wax Gentu Ngaye ak seex bu ñuy wax sëriñ Bambale Ba dëkk fu ñuy wax Pakara ñooñu ñëpp ay seex lañ woon yu daan seet si sëriñ Bamba njaareem fa la leen sëriñ Basiiru xame woon ba muy tukki mu jëkk a ñëw ci ñoom tukki yooyu nag ba mu koy def la mu am ci ak njabootam ak i taalibeem ña nga ca magam sëriñ Modou Moustapha tukkib Saalum boobu ma wax ne sëriñ Basiiru sama wajur bokkoon na ci ña àndoon ak moom moo ma xamal ne bi ñuy dugg Saalum sëriñ Basiiru danoo dajale nun taalibe yi daa di nuy wax ne noo ngi dugg ci réew moo xam ne seen taalibe ga ngeen amoon ca joor ga na ngeen ko denc ba delluwaat lépp lu ngeen dégg ñu wax ma ko lu mu juunu juunu na ngeen ànd ak dal te xam ne seen xam-xam moo tollu noona waaye kenn ëpp leen taalibe nee na dëkk bu sëriñ Basiiru daan dem maa fa daan jiitu dañ may jox ab dorop jox ma ab sànke su ma ñëwee laajte néeg bu sëriñ bi dal bu ñu ma ko wanee maay lay nee ba lal ba takk sànke ba kenn umpulewul ne sëriñ Basiiru ndigalu sëriñ Bamba moo ko indi Saalum loolu sëriñ Malick Jëng leeral na ko ca marsiyam ba nee na sëriñ Basiiru Mbàkke Bamba ko tarbiya tofal ko mbooloo yebal ko Saalum Pakacaar ña booloo mu jàll wi ba sanc Tuubaa Saalum fu ma sa yendu ña fa teew ne maalum seere sa boy am na ci góoru Mbàkke ku jox idaaya Seex Basiiru Mbàkke ba Bamba ne Jolof sëriñ bi woo ko naa ko Basiiru loo ko jox ma gis ko xamoon na àddiya ju génn Saalum weesu sëriñ Basiiru jëm ca baayam Seex Bamba daldi ne na ngeen ko delloo jox ko Basiiru jooju waaye du soolu mooy man tamaa di moom fu ngeen ko séeru gis ngeen ma donc yépp bokk waaru ba tey ci nekkuk Saalum gi ci la sëriñ Musaa Ka waxe woon ne fa busra lakum fii kulli waqtin wa saahatin dëkkoo ngeen dëggub islaam ji yaa ahla Saalum Basiiroo niroog baayam ci saahir wa baatin ku gis kooka gis ki xam ne Bamba ngi Saalum kon sëriñ Basiiru sanc na fi ay dëkk bokk na ci dëkk yooyu Madinatu Salaam bi mu ko sancee def na ak xasida di ñaan boroomam yërmaande ak dal ak sàmm ak xéewal xasida ga mi ngi tàmbale ci baarik li allahumma fil madina wa ansili rahmatan wa sakina min ka xalay naa rabbi fiha wajihali haramaha mu aminan yan jahili bokk na ci dëkk yooyu Touba Saalum mu ne su talim yépp xanaa rek ma andi ñaari dëkk yi nga xam ne sëriñ Basiiru sancoon na leen ca Gosaas muy dëkk bii ñuy wax Bil ak Touba Mbul bi mu ko sëñ Mouhamadou Diaw Paxa da koo tudd ca wayam wa indi ci ñaari bayit wenn wi moo jiitu wenn wi mooy wi ci topp yaaraaki bi na xitaaxal xayla wal ibili suuru basiira Gosaasin bal basiira bili alayhi ridwaani rabbil arsi akbaruhu wal ali wa sahbi mahsukaani mbul wa bili
sëriñ Basiiru nag fàggutoon dëkkam yi lu dul ngir jaamu yàlla ak liggéey ndax sëriñ Muntaxa nee na mas nay waxtaan ak sëriñ Basiiru sëriñ Basiiru ne ko na ngeen fonk suñu dëkk yii ñu sanc ndax sëriñ Tuubaa moo nu ko digaloon sëriñ Muntaxa tontu ko ne ko damaa defe ne woon da ngeen ko def rek ci seenu njàmbaar mu ne ko déedéet boobee ku ko sëriñ Bamba sant digalu toon doo ko def ndax jafe woon na lool kon kay lii moo tax murid yi jàmbaare lool ci toj ay àll def ay dëkk di fa liggéey di fa jaamu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na fàggulu lew bokk na ci jihaad sëriñ Basiiru da doon toj ay àll di fa liggéey di fa jaamu yàlla booleeg mbooloo fekk ko fa di fa fàggoo séerub dund di fa jaamu yàlla xoolal fu mel ne Poroxaan gi tey ñi fay liggéey di fa jaamoo yàlla di fa fàggoo séerub dund moo tax sëriñ Habibullahi Mbàkke radiyallahu anhu wax ca marsiyam ba ne ko ahyal bilaada bi surrahin ya uumu bihim wajhal ilahi min anwaahil basatini wa bil xusóori wa bil amwaahi jaariyatan jarral bihaari li infaqin wa taskini nee na sëriñ Basiiru dundal na dëkk yi ci ay xeeti tool ñu koy liggéey bu baax yóbbu fa ay nit def fa ay kër amal fa am ndox mu bari mu ñu jariñoo ngir dalal nit ñi ak di leen dundal الضر والنفع من الرحمن ليس من البيدان والسودان الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الضر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار kon ñu teewlu Serigne Moussa Mboub ci benn wolofal bu mu def Serigne bi jox ko ci ndigal mu yëkkati ko kon na ñëpp commencé déglu ko. ma jug te fas yéeney bàkk tey jiiñ ak a kañ sama sang bu tedd bi ba ñu naan ma fi kaar moo di leeri Cheikh Moustapha ma bégal maam jaara tey sëtub Serigne Basiiru mañ fi daa tagg si xam-xam ak taar mi ngi feeñee jamono sa Touba Colobane sa kër maamam ja nekk sa Dakar jàmbaari bàyyi laxat jee ko dippee Cheikh Ibrahima Fall ndax daa amoon si moom yéene ju kawe akub yaakaar jaar na daaray Tawfeex ak daaru Nayim Saalum waaye taalibe lay doxee moom du puukare woo ay saar xam-xamit ma ngi ko jàngee fa kër sëriñ Abibu Imaam ma jàngal baayam ba ñoo rawi naar Cheikh Moustapha bëggoon mu doon Baay Faal bu dëggal tax mu yóbbu ko sa ëtti toomaaja ngir foofu rekk la mën a jaar jàmbaar ji Cheikh Amdi Xadi Fall mooy ka ko tarbiya ba mujj gërëm ko kii ku bëgg a dem na ko xaar ñu fekke woon démb bu teewee tey war nañoo seede nag bu wér ni matal ngëb yéenam ndax sa jëfiinu Baay Faal si bépp waar yaay ki dondu te doon Serigne Basiiru fi Saalum li ko waral mooy yow la ñu fi jox ndigal yeesal fépp fu mu fi mas a jaar yaay làmp bi ñiital Saalum ba tey foofi mënti dem ñëpp di nes yow sa leer gi raw na ay faar mbooleem ku daa bañ ñu am làmp xamal ne kii mujj na doonub jant bu dootul soo te tiim Touba Fall ak mbuuma ba jàll daaru Pakacaar murit yii si gox bi yaay ki leen tegaat si yoon bi te dolli leen yitte ak pas-pas giñ naa ni sëriñ bi yaay njàccaar kër ma jëmel mujj nañu nangu tey seede yow sax mbaax moo xam kilifa diina ak bopp aada ngir ki nee ngi dikk di ziar te ndaw ña fi dëngoon bëgg àdduna tàmbalee si man yaa waral tey ñuy jéem a jub yow soog jubbanti gàccal na ay baar tabax nga fi jumaa te samp daara ju jénn nongo dul yalwaani wallaahi roy nga Cheikh Saliou ma ñu daa fegal balaa ki bakkaar ku xool jumaa ji nga fi def boo noppi jàll si biir kër gi dana xam ni yàllaay sayte waaye du ay kër ak i ndaamaar ku fi Serigne Basiiru amoon ak kóllëre sàmm nga ko jile wax leer na njabootug maam Moussa Sarr ngir keroog ba nga ñëwee te jaar si Baye Moussa Fall mooy ki la xamal ni taaliba yaa nga fa lan saar waaye ñoom it keroog ba ñu la gisee bëgg nañu lool tey sant ngir yàgg nañoo xaar ku sotoo si Serigne Basiiru Fatou Madou maam ñëw jege leen ngir di leen sàmmakaar Cheikh Mountakha mi la def jëwrin si wi la tund gërëm na la ay yoon tey seede sa njàmbaar am na bisi Serigne Maam Mor tàgg ko jëm ci fi yow mu naan ko Cheikh Ibrahima dalal na sama xel te dolli na ma sama yaakaar li lee waral lu ma téeméeri dëkk ak lu tegal sang bi boole nga leen ba at mu nekk ñu dem fa moom ngir ziar yow koo bokkal Cheikh Moustapha fonk nga ko te def ko sëriñ leer na Serigne Moussa ak Cheikh Bass ak Serigne Maxtaar saw xeetu defarin xooloo si askan moo waral nga seexal lawbe soppi géwél tey liggéeyloo alpulaar
ma sàmba sa cheikh bi mën na maa seede ngir yaa tax muy durus jaali batoog bisri wa isnul abraar Mbàkke wàcc nga ndax Cheikh Moustapha ak Baye Akim dañu laa gërëm boole koog bu Cheikh Moussa ak Cheikh Amda ak Serigne Sidi Muxtaar Cheikh Muntaxa ne gërëm na la te dootu la xarab moo waral mu la yebal fu nekk si réew mi li ko wër ba jàll gànnaar Moussa da ngaa sob tey xër tey bay jéem a xam le mii mbër ki làq yi ngërëm xamal ni yow Saalum amu ko ñaar waaye faaw ma jéem yi bayit ngir sàkk yow say ngërëm ngir bu ëllëgee bu la Serigne Basiru di ndamoo ma nekk si sa mbaar maa ngi ñaan tey dolli ñaan si barke Cheikhul Khadim nga yàgg fi loolu téwér te ñun ñu sax si sa keppaar jërëjëf Serigne Lamp Mbacke. jërëjëf Serigne Lamp jërëjëf. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëf Cheikhul Khadim Serigne Touba Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ëllëg ñu ngi siyaare tey sant bu baax mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yi bis bi de moom borom da cee wane kéemaan yu bare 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 waaw ci pas-pas bi ak yitte ji ak neex gi ndax cant moom bu nee neex na rek sant cant ga gën naa taw feexe te mbirum sëriñ moom da ngay tàmbali rek lépp moo ko yoral boppam kon ñu ngi dollee sunu yaakaar ak sunu wóolu ci Seexul Xadim di ko jaarale ci borom daara jii di Cheikh Mouhamadoul Bachir nga xam ne yitteem jëpp mooy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu ngi leen di sant bu baax mbokki taalibe yëpp di ko tàmbalee ci fédération bi nga xam ne moom la ñu àndaloon liggéey bi dëkk yëpp def nañ ci seen yitte ak seen pëseef ak seenu bëgg Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa daa xamul jamono ñu naqare moo tax taalibe yi def ci luñ man ak luñ mënut seere naa ne liñ def ren ci cant gi ñu ngi ko mujjee def bi Seex Muntaxa waree ñëw ubbi jumaa ji kon jamono day gën a neex incha allah lépp lu ci waay def rek na ci fas li mu bëgg ci tey ëllëg murit nag moom yitteem mooy sëriñ bi bu sëriñ bi bëggee rek yitteem man na te njabootu Cheikh Khadim yi fi teew yépp teewul fi Cheikh Mamadou Mountakha mi Sëriñ Tuubaa ñëpp sant nañu kon nag ngeen defa njot ci seen mbiri bopp jataay bi soxna Ndey Khadim mu ngi fi di leeru sëñ Moustapha ñu ngi leen di sant bu baax a baax daanaka wax ji du gudd sax xanaa sant mbokki taalibe yépp rek muy ni ma ko tàmbalee ci fédération bi ak mbooleem kuñ ko yëgal ak mbooleem këri diine yépp ndax sunu waxtaan ci cérémonie bi feeñaloon na ñi ñu tuddee bis bi muy fàttalikoo sëñ Moussa Dramé ñu taataan ci yu baree bari bi ñu egsee ba ci waxtu wi itam sëñ Dame Diop mi ñu doon jox day ku gëstu sëriñ Bassirou moo taxoon ñu bëggoon mu barkeelu ndax xataayu waxtu wi moo taxoon waaye wolof day wax ne li duuf ci nag wi xejut ci cin li day mel ne moo ñu dal rek démb ba tey barki démb sax laay wax ba tey lépp ci sëriñ bi rek la jëm génn ko loolu rek a tax ñu ngi dogal ngant ñépp nag ñi nga xam ne am nañ ci kàddu di seere itam mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi ci boo tàmbalee ci fédération bi ñëw nag ci kër gi ci dëkk bi ak ci kër gi dëkk bi dañuy dugg ci biir fédération bi ndax sëñ Moussa wax na ko ci biir taalif bi sëñ Moussa Sarr ak mboolem mag ngi fi sëriñ Bassirou fekk si woon dama bañ a lim rek muy gën a guddal waxtu wi waaye ñi ma bokkal daara ji nga xam ne su ma fi nekkut ñoom laa fi bàyyi te li sëñ Bassirou bëggoon ci daara ji te yort ne moo taxoon ma sanc ko mooy liggéey sëñ Tuubaa nag dara da caa jiitu alxuraan am ñu féete ci wàllu woowu yi muy sëñ Pape Demba Ndiaye ak sëñ Mouhamed Diagne nga xam ne ñoo féete ci wàllu woowu yi te gone yu bari wattoo ci daara ji ñu yor ndaw ñi ba démb rek bari nañu ba am nañu tari loolu tawfeex la te at yi ko jiitu yëpp am nañu tari waaw am na soxna su leen di jàppale mu soxna Adama Sarr moom it sonnoon na lool ci daara ji li ma bëgg a leeral foofu rek mooy dama leen mës a wax ne ñoom ñu nga xam ne ñoo yor liggéey bi Sëñ Tuubaa rek la ñu ànd ak man fayuma leen te am nañu yitte am nañu njaboot
waaye sëñ bi rek lañu ànd ak man sasuñu ma dara. loolu nag seeni waajur ñoo ma ko may ci ñoom ngir seenu bëgg sëñ Tuubaa te xam ne liggéey bi ñoo ko bokk li leen ci war moo leen ci war te loolu moo ci war sëñ Basiiru ci la nekk ba fekk sëñ Tuubaa sëñ Moustapha ci loolu la nekk ba fekk sëñ Basiiru muy fekk sëñ Tuubaa kon nag ma leen ni leeral na rek noonu rek la ñu ànd ak man sant naa leen bu baax gërëm leen yàlla leen barke fa Alxuraan dal bis bi itam mu ñëwee dafa am ñoo xam ne dañ ci jàpp lool te démb bi may lim dafa am ku ma jege lool di sama waajur di sama bàjjan di sama xarit muy soxna Bali moom Cheikh Mamadou Muntaxa day sama bàjjan di sama ndey di sama xarit lépp lu ma nekk mu ànd ci ak man noonu mu koy defee fii ci man it njabootu sëñ Basiiru gépp du ma wax njabootu Cheikh Muntaxa sax ndax soxna Bali dafa yaatal day ku baax ku bari teraanga maa ngi koy sant bu baax di leen ko seeral ndax ñëw na fi ay yoon te démb daa amoon yéene ñëw am ngànt am ñu fi yebal loolu rek laa bëggoon dolli ci ñi nga xam ne ñoom laa waroon a gërëm ndax jege gu ma jege ki la jege maanaam day bët dañuy wax ne bët la ko jege du ko gis loolu rek moom ma dolli ko ci muy Cheikh moom soxna Bali moom sëñ Souhaïbou moom sëñ Touba waaye soxna Bali moom Cheikh Mamadou Muntaxa ñu sant nañ ko bu baax gërëm ko jërë ngeen jëf suñu xol sedd na guyu suñu xel dal na suñu yaakaar gën naa dolli ko nii rek mooy yoon wi fas yéene liggéey sëriñ bi ba fu suñ doole jeexee ndax dara gën fi loolu dara ëpp fi loolu damay waxtaan ak genn kilifa di yéem sëñ Abdul Hakim ni mu landa ci Xelkom te daanaka ca la jeexal kàttanam mu ne ma xamoon na ne mënul li muy def waaye dooleem la bëggoon a jeexale foofa waaw ne gaa yu baax yi buñ gisee lu baax dañ cee profité xam nga buñ doon wut àdduna dañuy sakkanal seen bopp ak di ñaan yàgg fi waaye da caa jeexal dooleem waaw nga xam ne waaw ñun ñëpp nag liggéey Sëñ Tuubaa ci la ñu war a jeexal suñu doole roy ci Cheikh Mamadou Muntaxa maa ngi ñaan nag bu baax nawet bu barkeel ba ñu waajal liggéey bii di jumaay Sëñ Muntaxa ji dañ ko fas yéene ànd ak moom te bëgguñu kenn man ñu ci jumaay Sëñ Tuubaa ji Cheikh Mamadou Muntaxa jot ndigal Cheikhul Xadim dañ ko fas yéene ànd ak moom te bëgguñu kenn man ñu ci ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ne saa borom may ne ko jumaa joo xam ne digal ko Cheikh Mouhamadoul Moustapha ab taawam na ngeen ko def ndax bu ngeen ko defut saa borom dana wàccee ay mbindeef yu ko liggéey mag ña di dem ndokk di gore ay doj di ànd kook Cheikh Moustapha ànd kook Sëñ Fàllu ba jumaa ji egsi fi mu egsi ñu amaat tawfeex Sëñ Muntaxa jot ndigal ci Sëriñ Tuubaa yeesal ko mag ñi de buñ dekki woon kenn du leen ci man ndax xam nañ lam leen jural Sëñ Tuubaa nekk na njaareem tabax fa jumaa ji ni mel fi la ko fekk 1921 waaye jàkka la ko jàppee woon ci moom ndax Tuubaa la dëkkale boppam moo tax nekk na fa ba ni mu ñibbee Tuubaa mosu faa jullee ajjuma bi ñu ko tàmbalee jullee ajjuma ginnaawam la kon moom Tuubaa la dëkk ndagam Tuubaa la dëkk nag jumaa yooyu mu fa la dëkk ñun jumaa yooyu lañ am kon murid yëpp nañ jógaat jaajuwaat fas yéene daan liggéey boobu bii man nag dama amul doole waaye bu baax léegi ñëwumaa yëkkati am mool te li may def ci jumaa ji mutut dama am lépp dajal naa ko joxe waaye rek du ma bàyyee te fas naa ko yéene ànd ak yéen ndax liggéeyu Sëñ Tuubaa moom ku la ci man moo lay man ba faaw boo gisee cant gi neex dama ñi mu wutoon a cant te dajalewuma àddiyee ma noppi bi ma ko dajalee ba jox ko dama ne cant gi moom ren lay dàq waaye loolu bëgg Sëñ Tuubaa wóolu ko rek a taxoon waaye nag ren moom ci la lépp gën a neex nag moom macha allah murid yi ni ñu ñëwee ak ni seen xol yi féexee ak xéewal ni mu baree lebal Sëñ Tuubaa rek a wóor waaye loo koy lebal ñun li ñu yor Sëñ Tuubaa ko moom waaw jërë ngeen jëf Sëñ Tuubaa moom naan mu dool mar wu dolli
naan ngi dolli mar la kenn mënu koy wax waaye na ngeen xam ne bëgg ngeen ko lool moo tax ngeen di sonn waaye lu ko raw xam naa ak njëkkante la waaye lu ko raw moom ngeen fekk fa ngeen jëmee moom ngeen yóbbu xéewali kese lay doon wasalaamaaleykum yàlla nañ ko teewee déwén waaw Cheikh Mountakha nekk fi ba liggéey bi àgg ñëpp ñu ànd koog moom wasalaamaaleykum wa barakaatu. nañ ñëpp maase tàllal loxo yi tey wax amin te fas seen yaajo te ñaanal ko mu yàgg fi lool tànd ku wér amin Mbàkke amin Mbàkke yàgg fi lool tànd ku wér amin amin Mbàkke yàgg fi lool tànd ku wér. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.